الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ginnaaw bi ñaanale ak Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem umatu islam bi di nuyu asatis yi nga xam ne ñoo fi nekk di leen jaajëfal ci taxawaay bi waaye di nuyu ndongo yi nga xam ne ñooy ñëw di jàng te bu ñëru woon duñ jàngale kon ñoo ngi leen di sant di dikk rek ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def mooy bayaan boo xam ne dafay jëm ci ab yar. xam ngeen ne jàng ak yar dafay ànd te jamono ji ndaw ñi ab yar xamuñu ko te loo xamul nag mënoo ko jëfe te buñ demee ba màgg ca loolee ku la gis danaan ko ñàkkub yar ga waaye doo xam lu tax wax la ko mooy danga xamul ay teggin ba mën koo jëfe ci jëf ak ci wax kon foofu lay ñëw waaye ba lay ñëw rek lii sëñ Ali doon soññee muy màggalu Daaru Salaam yéen ndaw ñi xëy na bu ngeen dégg ñëw màggal Daaru Salaam du ngeen xam mooy lan waaye màggal gi Cheikhuna Ahmadul Xadim lañ koy defal kan moo koy def muy maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo Cheikhuna Ahmadul Xadim ñoo bokk waajuru góor maam Mor Anta Sali keroog ba mu jógee ci tukkeem bu metti ba tukkeem bu tar ba ngir lan ngir sunu texe ba mu demee te noonu ya ngir lislaam rek ni ko sëñ Mountakha waxee baatu yàlla rek ngir mu jóg jëm ca kaw rek moo ko taxoon a jóg keroog ba mu ñëwee mucc ca noonu ya am lam da bëgg ci lislaam keroog maam Cheikh Anta la gane si maam Cheikh mi nga xam ne sëriñ bi woor na ko mu fekk ji ko fële ca som nekkoon ci tukki ba keroog bi wàccee ci gaal gi ñépp taxaw mbokk yi taxaw taalib yi taxaw kenn rek la woon woo leen maam Cheikh Anta maam Cheikh moom bi mu ñëwee lelli weya jël ko ak i bagages ya ànd ak moom génn ci biti ba mu jógee ba fa mu jaar bag si moom la doon gane si ngan goo nga xam ne dafa doon gane ngir mbégteem jullit ngir mbégteem murid yi waaye ngir mbégteem Cheikhul Ahmadul Xadim ba keroog lépp lu yàlla bind muy arab bakkan da war ko jëfandikoo maam Cheikh Anta jëfandikoo bégal na ci sëñ Tuubaa ba wax na bu nit dagoon sax waaye daganut ngir lépp lu man def na ko keroog kon bis boobu nag day mel ne buñ ne waa Daaru Salaam la waaye képp koo xam ne yaa ashhadu an laa ilaaha illallaah te di murit na nga xam ne amal nga cant ak ngërëm ak ñaan ci maam Cheikh Anta moomu kon lii mu leen woo alxuraan yi nañ ci def yitte te mooy li mu gën a bëgg maam Cheikh Anta ku bëggoon alxuraan la ku ca daan sonn la ku bëggoon diine la ku daan sonn ci diine la te bis bi bisu diine la kon ñoo ngi woo dong yépp na ñëpp ñëw jàpp kenn ku ne fa nga mën ne xaaju suuf yi baax na xaaju digg baax na xaaju kaw baax na waaye bu kenn nee na ba ci soxna yi mooy tuut tànk yi jàng fii kon loolu ñu ñëpp nañ ko bàyyi xel xam na lam ca dëxuñ nag ak lam ca nar a fayee suñ defee nii suñ borom mën nañu boole ci yi woowu yàlla nañ ci yàlla boole barke borom gaawal kon mbokk yi tomb bi ñu war a jël nag muy bayaan bi mooy dafa jël déggee nit di sàkk ko ci yow dara wala mag bëgg ci yow dara di la yónni nee na rekk waaye na nga ko defal loola nee na bu kenn sàkku ci yow dara bëgg ko te nga man ko wala nga am ko te defuloo ko kon nit du gàntal nit du gàntal mag ci taalibe bi bu fekkee ab yar ngay sàkku waaye soo xamee ne nit wax na la dara nga ne ko dama sonn wala mënuma ko wala nga ne ko xaaral na nga xam ne yaa ngay ñàkkee teggin te yaa ngi xañ sama aw yiw mu wax ne saa soo defelee kookee na nga xam ne yàlla ci lay faje say aajo yow maanaam faj aajo gi ngay fajal doomu aadama yitteem nee na yow ci la suñ borom di faj say aajo kon ku bëgg yàlla faj say aajo del faj aajo nit ñi kon ndaw ñi dee leen nangoo ay yónneen ndaw ñi dee leen nangoo liggéeyal seeni kilifa ndaw ñi dee liggéeyal seeni waajur bari na xale boo xam ne bu ñëwee yaay ji bu ko xam ne ko damaa sonn
bu ko bàyyi wax ma damaa sonn wala daa am fu ma jëm déedéet na ngeen ko defal loola. koo gis te mat la waajur wala ku mata wala sàkkoo dara na ko def. moo tax sëriñ bi waxoon ne bul sàkku bu kenn sàkku ci yow te defaloo ko laa yarumu minkum la yaadan ahad illa fa'altahu bi zaaka tukram saa soo ko defee ci lañ lay terale. ñaar tomb mooy wax ne waxoo dëgg wala waxoo lu am loolu dañ koy aaye te xale yi ak ñëpp bu dee baatu italien bi mbokk mi dana ci ñëw niñ koy waxee te loolu dañ koo dem ba tàmm ko te du ñuy wax mooy waxoo dëgg kenn du ko wax. moo tax sëñ bi waxal ne yow mi nga xam ne yaay sàkkuy teggin wala taqul li ahadin kadabta aw xulta xayru xaq aw axtata ñett yi dañ koy jëfandikoo te bokkul ci teggin léeg-léeg sax gis mag ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo boo waxee mun a axakee dama wax dëgg waaye déedéet waaye baat boobu duñ ko jëfandikoo. nit wax ba àggal nga ne ko waxoo dëgg nit wax ba àggal nga ne ko nar nga nit wax nga ne ko ah juum nga de mun a déedéet nag yooyu day su ko wax mbokk yi. kon ndaw ñi na ngeen xam ne bu dee italien yi am na baat bu ñuy jëfandikoo non è vero nga wax mag ba àggal nga ne ko non è vero loolu lañ koy aaye bu leen ko tàmm ndax dafa bari ci xale yi yoo xam ne ñuy jëfandikoo baat yooyu te bu dee langue bi da ngay jàpp ne dara waaye ci teggee nag dañ koy aaye déedéet dañ koy wax. moo tax mu ne bul wax benn baat boo xam ne da koy merloo benn baat boo xam ne soo ko waxee jëfandikoo ko te du lii mu mer loolu lañ koy aaye. doonte xale la xale bu ndaw bii wër tax ba yeggal ma ne ko yow li nga wax du dëgg déedéet wala ma ne ko fen nga wala nga juum la déedéet loolu soo ko defee ñàkki teggin lay doon. xam nga li mu jur xale bi day jël loolu defee na moom bu ëllëgee ko wax mën la waxoo dëgg ko wax mën la nangam day dem ba waajuram ak keneen bu ko waxee sax day jël baat boobu jëfandikoo ci waajuram. te gis naa koo xam ne def na loolu ndax baat bi xale bi dafa jàpp ne xëy na du dara mu taxaw wax ko baayam wax ba àggal mu ne ko papa non è vero xam nga baat boobu li tax mu koy wax mooy day dégg baayam di jëfandikoo baat boobu xale bi day daal di commencé jëfandikoo baat moo tax ñu ne donte xale la wala sabiyat koo ko wax rek léegi njuumte nga kon mbokk yi na ngeen bàyyi xale yi ci loolu bañ ko wax. bañ na ba ci tege mooy noo koy def mu ne waxal wax joo xam ne dana rafetlu du ñaaw ah man de gisuwuma ko noonu. man de xamewuma ko noonu man de jottiwuma ko noonu man de déggiwuma ko noonu mbokk yi loolu ko wax doy na sëkk nga wax ba àggal nga ne ko ah man de xawma loolu gàppal ci ñu wax nga ne ah man de déggiwuma ko noonu man de yaakaaruma ko baat yooyu ngay jëfandikoo wax la nga xam ne moom nga yaakaar nag loolu mooy dëgg-dëgg noonu la ñu ay teggin day sew soo xam ne dañ koy bàyyi xel ci bu ñuy wax ñu koy bàyyi xel baat yooyu ndax mag mu ko tàmm da ngay xam ne loolu day daal di wéy. beneen ba ca tege mooy tàmmal seen làmmiñ lu wax ju rafet sa làmmiñ wa amid lisaani qawlul xayri seen làmmiñ na ngay jël baat yu rafet wolof baat yoo xam ne dafay taaru dafay rafet mu di ko jëfandikoo ba baax ñun rawatina ndaw ñi nga xam ne xëy na ñu ngi ci bitim réew te xamuñu baat yooyu ñu jëfandikoo baat yoo xam ne dafay xaw a diis ndax yow di wax ne képp ku gëm yàlla ak bis penc na ngay wax lu rafet wala nga noppi kon man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut kon nañuy tàmmal di wax lu baax ndax wax ju ñaaw bàkkaar la wax ju rafetut bàkkaar la ba ca tege mooy jataay boo dem doonte mag nga ñëpp dañu xaw ne yow mii amub yar daa ngeen dégg mag ñi naan xanaa jàngoon nax ju baat la boo xam ne bu diis la nag dafa woyof waaye fu ñu lee jàngoon nax ju mooy yow ku ñàkk teggi nga amul teggi duñ la ko xam nag waaye loolu mooy loolu rek kon na ngeen bàyyi xel ci rawatina barab bi ba ca tege mooy dañ ciy dégg kàddu yoo xam ne léeg-léeg dëppwut ak barab bi doonte ci italien nga wala ci wolof dëppwut ak moom kon bu ngeen ñëwetee muy fii muy kër ga muy école ba na ngeen fexe tàmmal seen làmmiñ wax joo xam ne wax ju yiw la bu la wax mukk wax ñàkk kersa la ca tege na mooy saaga moom dañ ko jëleele moom déedéet kenn du saaga xel xam na kon bayaan bi mooy loolu dañ ko téye baat yu gàtt la na ngeen fexe ba ku leen yónni na ngeen dem ku sàkku ci yéen dara na ngeen ko def beneen ba ca tege mooy bu leen wax mukk nit waxoo dëgg wala nangam wala fen nga wala ba ca tege na ngeen di fexe ba wax ju rafet waaye na ngeen fexe ba tàmmal seen gémmiñ di ci génne kaddu yoo xam ne dafay tegginu dafay yiwe waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamualaikum. Oggi lo stasera le lezioni di 3 modi per comportarsi con le persone.
La prima è quando qualcuno ci chiede di fare qualcosa, che sia un genitore o qualcuno di più grande di noi, di farlo senza dire di no. Perché se loro ci chiedono di fare qualcosa che noi siamo in grado di fare o possiamo fare, gli diciamo no, siamo stanchi, no, devo fare questo e non è un bene per noi. Quindi quando loro ci chiedono di fare questa cosa, noi facciamolo senza chiedere perché, facciamolo e basta. Poi, anche quando i nostri genitori o qualcuno ci parla, finisce di parlare, non diciamo mai la parola non è vero, oppure perché è una parola brutta ed è pure un peccato. Piuttosto di dire non è vero o cose del genere, diciamo, ah, io pensavo fosse un altro modo o non lo sapevo questa cosa. Perché è una cosa brutta dire a un'altra persona non è vero la cosa che hai detto o stai mentendo o tutti questi linguaggi. Poi l'ultima è di imparare a parlare in modo pulito e non usare un linguaggio volgare, perché se noi ci abituiamo a parlare in quel modo e cresceremo con questa cosa e nessuno ci porterà rispetto, perché magari per noi sarà normale questa cosa, ma per gli altri no. Quindi cerchiamo di usare un linguaggio non volgare, pulito quando parliamo con gli altri. Assalamu alaikum. الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن